mooy sama yaay mais souvent su mu jógee entraînement fajar gi ba war a liggéey Père Relax dama ñëw fii quoi sama kër mère bu baax kër mère Sarr parce que doomam nas moom ñu ànd sama mère moom may 4x4 bi xam nga kon sama lépp la daal moo tax souvent fii laa ñëw récupéré dalu daal waaye ñu wàcc xeeru ndékki dalu wuñ koy dañuy ndékki rek demaat saal. jiw ñu dem ngay nelaw lay nelaw non fii ay sonn am fi de boo lekkee tey moom des dagg bi nga mën a jóg ñu dem suñu yoon. non gars yi loolu li des ak a bari. xam sa mbër moom xamul woon ci man mais wax dëgg yàlla xam sa mbër moom non ñoom ay borom it doole lañ xam nga mbër ñoo rew guy mais man maa ngi doon xam ne lu RDV man xam naa ko bu baax. RDV mooy sunu télé. loo gisee booy yi ni ñu la toppee nii. waaw li sant yàlla rek parce que man def li ma fi def nii bëri na mbër yoo xam ni def nañ lu ko ëpp te amuñu lii kon sant yàlla rek la tey lii man sama xol dafa sedd quoi trop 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 waaw lépp sama doomu ndey saa kañ rek la moom rek la billaahi war na yàlla. mbër gis naa bu ne mais ay borom seret moom musuma gis borom seret yi accompagné ni xaabal bi wër. non borom seret dañ leen a bett borom seret dañ leen a bett borom seret yi dañ leen a bett mais bu leen bett te ci kanam ngoon di nga gis leneen quoi incha allah.
waaw nelaw yaa kon dañuy kontaan quoi. loolu dafa mel ne nga sonn. waaw saa yi moom sonn moom. saa yi moom sonn moom. c'est ça ma li muy pousse ñaata la. 300 kilos la pousse. mais bàyyi bu ma la dee. maa ngi bëgg mais naa lekk rek man. Allahu akbar. Hay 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 hay. waaye Ameth man gëm naa ne soo mu jigee kay du ma jël avancé. non bañ a jël avance. damay ragal suba sax gars yi jox la avance. bu ñëwee yaa koy bëri. neex na. waaw yow Ameth ñaanoo ma métti na quoi billahi. métti na trop billahi. lan moo si métti. waaw nag xam nga li ma génn ci ñax li ma souffrir quoi. dafa bëri quoi te ak fajar gi li ñu escanté ren dafa bëri quoi dafa métti. tey jii ñu xamul buy ñaata combat la des ci année bi. tey jii boo doon wax si sama ñaata combat nga def. maa ngi direct. def naa 16 combats. def naa 14 victoires 2 défaites. sama poids 106 kilos. combat bi yokk naa ci benn kilo. 105 la woon ma yokk ci benn muy 106. sama taille 1m86. non 90 11 1m91. waaw 90 11. waaw 90 ma teg ci benn muy 11 muy 1m91. sama premier combat ma jaagar loon dañoo bëre mbapat ma daan ko ñu ne daanoo ko daanu comme noonu rek dem arène yàlla def ma jël ko teg si yenn sànni fee sama deuxième combat maag Tyson 2 yàlla def tamit moom ñu ne fa mën a bëre ma tiijoon ci lool ma même ko teg fee moom it waaw troisième combat ma ñëw naagu lool jàpp bind ngeen dellu si jëlaat dellu si def ni maa moom stade bi neewee ka res bind taxal ma teg fee loolu ma def mbër nag sama quatrième combat maag coppet ñu ne kooku dalay coppet teg fee ma entraîné ko ci Kajoor ba mu jeex damay jox ay carré garaaw mu ñëw ma jaay ko doole manuel ko dama ko jaay doole moom kooku man ko maa ngi si ñoom booy bi ñun dafa mën a dóor quoi waaw comme ni ma ko waxoon rek mais boobu dama amoon boxeur quoi boxeur bi 4 jours de travail ak man mënuma yow duma la mën a entraîné dóor parce que ni ngay dóoree xeex kii la man ñëwoon ma la ma doog a demal sama kii ma ñëw gëdd booy bi dox ci kawam bu dóoree ma dóor ko mu arrière ma jàpp ko galgal ko puuse ko. lii boxeur bu ko amoon mënu la entraîné. man bu ma ko dóoree day dal te man ma ne ko loolu laay entraîné. xeex mbedd ngay xeex quoi. mbedd la ay laaw rek nga yor. laaw rek laa yor. Dakar Touba. jeex na ay Touba ay Bambey yoo Touba Kolda day sori quoi. waaw day sori waaw. te day bañ nga blessé ko. bañ nga blessé ko. moo tax après ki stop ñu jox ma njagandooy la ma jox njagandooy kenn xam na champion la ma jël ko moom it ñoo ñëw ba ci stade bi amoon na tiit lool parce que sama frère sama adversaire bu doon bëri ma koy bëral deuxième combat du yoon sax mais lamb la woon parce que ñu bëral laaj ko ma tegoon sama bakkan ñu jàppante mu néew doole lool ma daal ko tëdd ci géew bi ñu ne ma loo tëdd ma ne ko damaa gaañ parce que lamb amul xorom dama ko jàpp mu oyof mu tëdd noonu la demee sama combat bi man. Paa Mor Lo baax naa ma booy bu mën a bëre ñu ne mooy brésilien di arène bi ma jàpp ko mën na ko signature bu ma la jàppee da ngay jug dama la yëkkati ma jàpp ko yëkkati ko muy bañ ma jàpp ko sama doomu ndey saa ko yor bay jàkkaaroo moom mun ma jëlee sa loxo bi nga jàpp fii ma jëlee loxo bi jàpp fii Paa Mor Lo bëri fat mu defaat noonu mun ma jëlee sa loxo bi nga jàpp fii ma jëlee sama loxo bi jàppaat fii Paa Mor Lo ma xam ne lii mu wax mooy daan Paa Mor Lo ma xëcc ko mu ñëw di fa def suuf yëkkati ko ci xabal ko mu toog moom it dama ko yanoo beneen bi stop dafa gay tubaab bi Dior Senior ma yanu ko moom it doy suuf drapeau Souleymane Niasse premier ministre beneen bi stop ma jàpp Zarko moom it kenn ku ne xam Reug Énergie jóge si Kiris ñu bëri 19 défaites ci arène bi 19 défaites Zarko ñëw war koo 20 ñu ñëw signature ba